فلما رام نحره أبى منه قريش فمضى لخيبر مستأمرا كاهنها فأمر أن يستهم عليه والآبال فإن عليه خرجت في الحال فزد عليه 10 واقترعا حتى إذا السهم عليها وقعا فانحر فإن ربه قد رضي بأنه له فداء فعيا. nee na niñ ko waxe woon ci dars boobu jàll waxoon nañu Abdul Muttalib bi mu doon gas Zamzam ba Quraysh coowoon ci ak moom ba Adi ibnu Nawfal di doon ko wax ju ñaaw jooju xas ko ci wàllu néewu njaboot te loolu moom wàllu njaboot moom coobare yàlla la rek mooy xool ku ko neex yahabu liman yashaa'u inaathan wa yahabu liman yashaa'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inaathan wa yaj'alu man yashaa'u aqima innahu alimun qadir. waaw yàlla mooy xool ku ko soob mu may ko lu ko soob ci wàllu njaboot moom nag mu xas ko ci jàpp ne xëy na moom la mu am ci njaboot ci kàttanu boppam la ngir ak réer. Abdul Muttalib nag loolu xamiya jàpp ko ci ba mu waat daal ne ginnaaw lii nga may sikkale de dinaa naziral yàlla loolu su ma amee fukki doom dinaa ci rey kenn ngir jaamu ko yàlla. ba mu demee ba nga xamee ne am na lu mat fukki doom nee na mu tëdd di nelaw ci kaaba gi mu gént am lu ñëw daan ne ko matalal sa la nga nasiroon sa digganteeg sa borom la nga nasiroon daal sa digganteeg sa borom na nga ko matal. nee na mu daal tiite ci nelaw yeewu daal dem reyub gàtt daal ne nañ ko séddale way ñàkk yi daal def loolu. mu tëddaat di nelaw ñu ne ko waat matalal li nga nasiroon daal la nga warlu woon matal ko. mu daal dem defar rey ak gëléem daal ne nañ ko joxe ngir mu mën a jot doomam ji mu ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon bi nag ci la tëddaat foofu ba tey di nelaw mu gént am lu ne ko sa nasir bi daal la nga waxoon rek muy rey sa doom rek ci nga mën a matale sa nasir. mu daal di yow daal tiit daal dajale ay doomam nettali leen xew-xew bi yépp nettali leen fa mu tàmbalee ba foofa ne leen maa ko waxoon kat te lee moo taxoon ma wax ko léegi nag dama bëgg ñu xool nuñ koy lijjantee. léegi doomam yépp daal ci ànd ak moom daal ne ko waaw yow kay li nga wax lépp ànd nañ ceeg yow bu baax. daal ne ko léegi dañuy tegoo bant ku ci nekk ci ñun jël ab bant bind ci turam jox la bu ko defee ñu jox ko ki nga xamee ne mooy teggi ku mu génn ci moom rek ñu kii ko moom ngay jël ray ko. léegi ñu daal def noonu biñ ko defee far mu dal ci Abdullahi mi nga xam ne mooy wayjuru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. te nag Abdullahi moom la Abdul Muttalib gënoon a bëgg ci ay doomam ndax daan gis leerug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xar kanam Abdul Muttalib daan gis leerug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xar kanam Abdullahi. léegi nag waaye nag ginnaaw ci moom la dal munu koo ñàkk rey mu tàmbali jël ko nag di ko yóbbu ngir rey ko. léegi nag waa Quraysh yépp ne ko déedéet loolu moom du mën a nekk duñ la bàyyi ngay rey sa doom kat ngir xeeti gént yooyu. mu xëccoo ceeg ñoom ba xëccoo ba xaw a metti mujj na sax mbokki Abdullahi ci wàllu ndayam mooy ñi nga xam ñooy ay nijaayam muy Bani Maxzum ku mel ne Mughira ibnu Abdillahi ibnu Amr ibnu Maxzum moom moo ne ko duñ la bàyyi nga di ko rey kat. daane ko
même bu demee bu fekkee dañ ko war a jot sax nañ ko jot ci suñuy alal waaye bàyyi la nga di ko rey nii rek ci affaire yi gént yooyu moom ñun duñ ko nangu. mbokki màggi Quraysh yëpp itam daal di wax loolu daal ne ko loolu moom du mën a nekk daanaka bu mënta ñàkk nañ la ci dogal ngànt te moo di nga dem ci ab gisaane kat mu gisaaneel la xoolal la ba xam am na leneen luñ ko mën a remplacer bu fekkente ne am na luñ ko mën a remplacer ñu def loolu bu fekkente ne amul luñ ko mën a jote nag nga soog koo rey bu ko defee yow boobu am nga foo ko teg bu baa kenn du la ci roy danañ wax ne maanaam dem na ci gisaanekat bi mu gisaaneel ko ba noppi waaye boo tëbee tëb rey ko rek ngir loolu Quraysh ku fi amati fukki doom rek faaw nga rey ci kenn ndax yooyu ay kilifa gi bu ko defee ñoom ñëpp danañ la ci toppandoo day nekk sunna suy continuer rek te loolu ak yàq lay jur. mu daal di dëppoog ñoom ci loolu ñu daal di war nag daan ne nañ dem ci ab njabarkat bu nekkoon foofu ca Xaybar dégg nga boo xamee ne nee nañ bi ngi tudd Qutba ñenn ñu wax itam ne Sajaax la tudd Sajaax. léegi bañ demee ca moom ñu leeral ko li leen tax a jóg biñ ko waxee ba noppi mu ne leen waaw bàyyi leen ba fii ak suba ba sama jinne ji may wax ñëw lu lañu daan tuddee taabiya dañ daan am jinne joo xam ne moom la ñuy lëkkalool mu leen di wax ak di siñanteeg moom ay yëf daal bàyyi leen ba suba ba sama jinne ji ñëw. bañ génnee nag ndeysaan Abdul Muttalib tàmbali di ñaan yàlla defal ko tawfiq ci ak ubbiku ci mbir mi te suba bañ xëyee dem ca moom ci njabarkat bu jigéen bi njabarkat bi ne leen waaw xibaar bi dikkal na ma de ne leen yéen lan mooy seen diya ñu ne ko fukki gëléem mu ne sama jinne ji nee na da ngeen teg xale bi daa teg fukki gëléem bu ko defee ngeen tegoo bant bu ngeen tegoo bant mu dal ci gëléem yi rey leen gëléem yi te xam ne boroomam gërëm na bu fekkente nag dafa dal ci gone gi dolliwaat leen ci gëléem yi fukk dégg nga dolliwaat leen ci gëléem gi lu toll ci gëléem yi lu toll noonu daa tegoowaat bant ba nga xam ne def ngeen ko ba mu dal ci gëléem yi bu ngeen ko defee mu dal ci gëléem yi rek xam leen ne foofu nag seen boroom gërëm na ngir loolu mën a nekk ak njotam. léegi Abdul Muttalib daat fay jóge ndeysaan ànd ak mbégte xam ne am na wuñu ko njàqare bañ demee ñu daal def noonu daal teg Abdullahi daal teg fukki gëléem daal dóor bant yi mu dal ci Abdullahi ñu yokkaat ci fukki gëléem dóoraat bant yi mu dalaat ci Abdullahi ñu di ko def di ci yokk par fukk waxtu wuñ ko defee rek mu dal ci Abdullahi ba mu demee ba ma téeméer daal lañ def rek mu dal ci gëléem yi. Quraysh yëpp daal ne ko fi mu toll nii nag aywa gaawar rey gëléem yi ndax sa borom gërëm na dal na ci gëléem yi mu daal ne déedéet faaw ma def ko ñetti yoon daal defaat mu dalaat ci gëléem bi mu defaat mu dalaat ci gëléem bi ba muy ñetti yoon mu daat koy soog a rendi rek moom nag lu mel nii buñ ko ma saadane ba noppi dañ koy bàyyi noonu rek lu ci waay soxla jël muy nit muy ndeg mbent kenn du ci dàq kenn du ko tere kenn du ko tere lenn ba tey waakada nga xam ne kon waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jot noonu ci téeméeri gëléem yooyu fare gis nga ko suñ borom def ci ak dëppoo muy Abdullahi mi doomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu indee diine ji muy diine lislaam dañoo wax ne képp ku faat ab jullit boo xam ne góor la tey gor diyaam mi ngi nekk téeméeri gëléem nga xam ne téeméeri gëléem yooyu ñu jote woon Abdullahi mooy tolloog diyey ab jullit boo xam ne góor la te gor la méngoo googu da cee amaat loolu lay wax ci bayit yi daan ne fa lamma raama ba mu sàkkoo moom Abdul Muttalib naxrahu lojug doomam jooju ngir matal loolu mu fasante woon kóllëre ak yàlla aba minhu qurayshun lànkal nañ ko ne ko déedéet duñ la ko bàyyi nga di ko def fa madaali xaybara mu daal di wéy dem xaybar waaye xam nga foofu teqantal yi fi am ak nettali yi fi am tudd naa ko léegi mustamiran di aji laaj ndigal kaahinaha njabarkatam ba njabarkatu xaybar
boobu nga xamee ne li gën a siiw mooy xutba la tudd fa amara mu digal ko an ne ko istahim na nga tegoo bant alayhi ci moom gone gi wala abaali ak giléem yi fa in xarajat nem génn na moom bant bi alayhi ci gone gi fil xaali ci jamono ba fa zid na nga dolli alayhi ci giléem yi asharatan fukk dégg nga waaye nusxa yi gën a siiw mooy alayha fa zid alayha na nga dolli ci giléem yi wala boog fa zid alayhi ci lim bi lim boobu noonu damir ji mën naa nekk muzakkar mën naa nekk mu annas asharatan fukk waqtari a nga tegawaat bant xataa ida sahmu alayha waqaa bam dem ba nga xamee ne boo ko defee bant bi dana dal ci gëléem yi fan xar foofu nag laa lay soog a digale nga loj fa in rabbahu qad radiya bi annahu lahu fidaa foofu daal neen na nga xam ne boroomam gërëm na loolu nekk ak njotam fa yaa na ko mokkal fa faala alladi bihi qad umira nee na mu def loolu ñu ko digal xatta ntahat li miatin ba mu àgg téeméer fa na xaraa mu loj ko min baadi darbiha salaasan ci gannaaw ba nga xamee ne dóor na ko ñetti yoon comme noonu ma ko waxee rek waxiya te moom bant ba laa taalu du jéggi al ishaara naaga yedi way ëmb alkuuma yedi way rëy ay jigéen fii maa ci la nga xam ne nuqilaatu xaleef na ko waaw maanaam li mu jubloo wax rek ci gàttal mooy mu dóor ko ba muy ñetti yoon te ñetti yoon yépp ci gërëm nga lay dal dégg nga al ishaar jamu ushara mooy jigéen giléem goo xam ne ëmb na ba am fukki weer waaw dafa jubloo wax ne tey wane ne maanaam gëléem yooyu ñu doon reyal Abdullahi noonu lañ mel gëléem gu ci nekk ëmb na ba am fukki weer ba noppi jigéen ba itam dafa rëy waaye day mel ne lii waxin la rek waaye jubluwut ne gëléem ya noonu lañ mel waaw Mohamed Saloum wax na ci Nuzha téeram boobu nga xam ne da ci Sharh Qurratul Absar bi wax na ca ne gisuma benn téere buy wax melakaanu gëléem yi ñu rayaloon Abdullahi lu dul moom borom Qurratul Absar mi nee na fa kaana mu nekk waalidu nabi waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muftada mooy kañu jot bi mu ati nekk na ci téeméer fi daahu ak jotam men raa ci alkandega neen ndekete waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiñ doon jot ci téeméeri gëléem yooyu wa kaana daaka sunnatan fi ummati nee na loolu nag mujj nekk sunna ci aw xeetam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam an nafsi kulli muminin fii fidyati ci bakkanu bépp jullit boo xamee ne dafa faatu ci buñ koy joxeel diye fii fidyatihi ay diyatihi waaw fidye fii diye la ci jublu ndax fidye mooy ak njot lu mel ne li nit ki di jotoo ci bu defee ay njuumte ci xaj wala yu mel noonu waaye fii nag diye la ci jublu wal xulfu fi thani dabixayni warat nee na xissa bii ma tudd dañ ci xamee ne Abdullahi dabix la mooy kiñ naroon a rendi moom ci lu dul benn xilaaf te it dafa rot ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana bnu dabixayni man maay doomi ñaar ñi naroon a rendi kenn ki moom xam nañ ne baayam direct la muy Abdullahi ki ci des nag maamam lay war a doon léegi nag jan maamam la ndax maamam dëggantaan la muy Ismail wala boog rakki maamam ndax rakki maam des na ko tudde maam muy Isxaaq loolu maxallu xilaaf la maanaam dafa jubloo wax daal que Ibrahima naroon a rey ci doomam ba mu indi tabaski nga xam moom la yàlla digaloon ne ko reyal sa doom ji lool kooku noonu ci lañ wuute ci ba xam Ismaila la wala Isxaaq la moo tax mu daan ne wal xulfu fi thani zabihayni warat wuute ci ñaareelu ñaar ña ñu waroon a rendite wuute googu lu rot la wuute gu yàgg la li tàmbalee ci saxaaba yi ba ci taabiin yi ba ci jamono yi wuute da cee yàgg am fa julluhum isxaaqu nee na li ëpp ci boroom xam-xam yi ak saxaaba yeeg yooyu dañuy wax ne isxaaq la moom boroom téere bi nee na waxuwa te wax jooju noonu al mu'tamad mooy wax ci ñu sukkandiku te nee na loolu mooy li wér mooy isxaaq la wa qaala qawmun huwa ismailu nee na am na ñu wax ne ah kay ismaila la te it loolu mooy li gën a wér nag doonte moom dafa tarjeexal wax ji wax ne isxaaqa la waaye li gën a wér mooy ismaila la danañ ci ñëw insha allah waaye nag wa kullu qawlin fa lahu dalilu nee na wax bu ci nekk rek am na dalil waaw wax bu ci nekk rek ci ba xam isxaaqa wala ismaila bu ci nekk am na dalil
saalifa ñetteelu wax yi nag al waqfu mooy taxawlu ga ani zajjaaj yi ñi ngi ko jële ci zajjaaj an naxwi yi boroom xam-xamu naxwu boobu muy zajjaaj moom dafa wax ne nañ ci def tawaquf dégg nga da ci def tawaquf ndax dalil yi dafa def taarud daal ci anam goo xam ne neexut a boole ndax bu ci nekk rek dañ koy nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasluk na nga soobu sabilan aw yoon gayra di wijaaj yi lu dul budul boroom ak jenk nee na dangay xool yoon wax ne yoon wu jub la nga jaar ci léegi nag ñu bëgg a andi taxqiq nag ak tarjeex ci masala mi ba xam mani zabix zabixullahi wa zabixu ibrahim ismail am isxaq التحقيق أنه إسماعيل لوير موي كي إبراهيم نارون رند ده إسماعيل لول موي لوير دنگ بوكنا جي كي ويرال موي ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañ ci ne sëtub Ismaïla la waaye nekkul sëtub Isxaaq loolu xilaaf amu ci kon bu ne maay doomi kañ naroon rendi kon Ismaïla la rek waaw bu doon Isxaaq la dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam la waaye du doomam xaqiqatan maanaam doomi magam la kon day mel ne bu ne doomam laa majaaz la waaye nag bu ne doomi Ismaïla laa xaqiqa la te ku nekk xam na ne xaqiqa moom la ñuy jiital ci majaaz kon loolu benn la ci ñaareel ba itam suñ boroom leer na ci suratu Huud ne Ibrahim laata Isxaaq di juddu lañ ko xamal ak juddoom ne ko dana juddu te it bu juddoo dana màgg ba amaat doom ju tudd Yaqub fa basharnaaha bi Isxaaqa wa min waraai Isxaaqa Yaqub ci aaya boobu leeral na ne ñu bégal ko ne ko dana am doom ne ko sa soxna sii ka di Saarat dana am doom ju tudd Isxaaqa moomu dana màgg ba amaat doom ji tudd Yaqub léegi nag ki nga xam ne yàlla xamaloon na la ko kooku nan lañ la ci mën a nattoo ki ñu lay mën a nattoo koy mooy koo xamee ne xamaluñ la ci dara xamoo ba xam dana dund wala du dund xam nga ci misaal bu fekkoon ne yàlla nee na la sa doom jiikat faaw dana am téeméeri at mu wax la ko tey suba yàlla ne la rayal ma sa doom jooju da nga xam ne yàlla dalaa bëgg a nattu dafa bëgg a xool ba xam yow lim lay digal da nga ko def wala déet te bu baax natt boobu du nekk natt buy dox nattu kay fi muy doxee mooy koo xam ne xamoo ci dara xamoo ba xam dana dund wala du dund ñun la ray ko loolu boo jëlee décision pour ray ko rek te li ñu xamee ne yow macha allah inna hada la huwa al balaa al mubin bokk na ci li wan ne Ismaïla la mooy dangaa gis ci sootu Saafaat suñ borom dafa tudd qissa bi ba noppi wax Ismaïla ba mu egg wax qissa bi ba qissa bi jeex mu daal di soog wax ne wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin nga xam ne day wane ne maanaam bi loolu lépp jàllee ba mu def la ma ko doon digal ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne Ibrahim bëgg na yàlla bëgg goo xam ne maanaam du dendale yàlla ak dara ba loolu jàll nag ci laa ko taw fee xale mayaat ko nag jeneen doom muy Isxaaq ñaareel ba itam ku nekk xam na ne bokk na ci dalil yi kon muy ñeenteel bi sax ku nekk xam na ne Ismaïla moom ak Isxaaq loolu itam wuute amu ci ñëpp ci dëppoo ne Ismaïla moom ak Isxaaq léegi nag nattu gi fi muy mën a amee dëgg mooy nga am benn doom ñun la ray ko waaye bu fekkoonte ne Isxaaq la kon day mel ne fekk na Ismaïla juddu ba noppi ñu ne ko ray ko loolu bu boobaa du mettee noonu waaw ndax danaan bu ma rayee Isxaaq itam Ismaïla mi ngi fi wa hakada loolu bokk na ci li koy dëggal bokk na ci itam liñ ci mën a leeral muy am na ay xadis yu jógee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne lenn ci muhaddisu ñu sax wéral nañ ko yoo xam day wane ne ndaan ni kañ na doon ni Isxaaq la waaye yooyu mënees na koo taawil ci ne li ñuy wax maqlub lay doon mooy xadis boo xam ne aji nettali ji mooy jaawale waaw loolu day faral di am loolu am na ci ba ci saxiixul Buxaari nettali yoo xam ne lay leer na
ki doon nettali moo jaawale loolu day faral di am nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaawale wu ko waaye tey juumut waaye ki doon nettali saxaaba bi ko doon dégg moo ko jaawale loolu moom wuute amu ci ne am na. léegi te ginnaaw Ismaayila moo gën a wér ay dalil buñ gisee ay dalil yoo xam ne doonte xadis yu wér la di wane ne Isxaaq la loolu leen rek nga mën a def muy taawil xadis yooyu noonu ci ne ruwaat yi koy solo ci jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñi ko jëlewaat ci saxaaba yi ñooñu ñoo jaawale tur yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ismaayila la waxoon ñoom ñu jaawale ko daal di wax Isxaaq ndax am na ay xadis yu wér itam yoo xam ne Ismaayila la ñuy wax. dégg nga loo tax wuute gi nekk wuute gu yàgg nag ci jamonoy saxaaba yi ba ci seen ginnaaw dégg nga kon ci gàttal daal li gën a wér mooy Ismaayila la. Sidna Abdullah ibn alxaaji Ibrahim wax na ci Nasrul Bunuud boobu nga xam da ko def sharx ci Maraaqi Suud mi ngi wax ne ñaar fukki wajhu mën nga ko cee jële maanaam ñaar fukki dalil mën nga koo andi yuy wane ne maanaam kiñ naroon a rey noonu Ismaayila la waaye du Isxaaq daan ne amma di wax naan Isxaaq la wax la joo xamee ne jàpp nañ ne pexe yahudi yi jugu ci maanaam yahudi yi ñoo iñaane arab yi bañ ñu wax ne seen maam mooy borom qissa bi ndax Ismaayila mooy maami arab yi Isxaaq mooy maami yahudi yi léegi nag yahudi yi iñaane arab yi ak jullit ñi bañ ñu ne seen maam moo nekk ki naroon a rendi tax ñu fexe ba siiwal wax jooju wax ji wax ne Isxaaq la fexe bañ siiwal ko ci téere jullit ñi Sidi Abdullah ibn alxaaji Ibrahim wax na loolu ci Nasrul Bunuud ok